Rosario nga fa xam mais est-ce que jot nga gis kii di François Mancabou. effectivement François Mancabou gis naa ko foofu noonu mais xaw ma woon turam xaw ma woon santam. boobu xaw ma kan mooy François Mancabou. mais bu mu fa nekkee il était mal portant il souffrait parce que tout le temps rek. mi ngi upp tout le temps mi ngi upp ba am na benn instant bu nga xamante ne nii génnee woon nañ ko ci violon bi yóbbu ko xam naa certainement moment boobu noonu dafa dafa doon yëg lu metti daal. dañ koy yóbbee quelque temps après ñu delloo si waat ko. waaw moom François Mancabou boobu noonu. maintenant thèse boo xamante ni est-ce que moom bu mu nekkoon si gris bi moom kese moo fa nekkoon wala am na ñeneen ñu fa nekk ak yéen tamit bi ngeen a nekk yéen kese la wala da ngeen a jaakaarloo. waaw bon moom François Mancabou nekkutoon moom kese. moom mu ngi fa nekkoon nag lu mu gàtt xam naa ne ñi mu nekkaloon foofu nag ëpp nañ une trentaine de personnes di inventer ay mensonges naan dafa jàpp ci gris yi di ci mbëkk loolu amul loolu bu amoon non seulement ñu fa nekkaloon duñ ko bàyyi mu koy def aussi tamit commissariat central foofu dafa am ay caméra yow même boo dee dugg ci biir violon bi chef de poste bi fa nekk écran yëpp moom mu ngi ko tiim boo defee nii boo claqué les doigts sax foofu day aw moo tax ma ne la loolu amul xaw ma nag fan la mbëkkee ay giri xaw ma fan la ñu amee ay image mais en tout cas nekkul suma kanam la defee loolu noonu waaw. yéen sa dossier yi nga xamante ni dafa jëm si wàllu dañu laa torturé woon. bien sûr. tóor nañu ma saaga nañu ma saaga rek ci torture la bokk. mais yemul ci saaga rek mais dóor. en plus tamit li ma gën a choqué avant ñuy ñëw sax ci commissariat central bi am na ñoo nga xamante ne ni ñooñu manifesté waanuñu mun naa si tudd ay tur am na benn waajoo nga xamante ne Sierra Leone la Moses Toka la tudd Moses Toka boobu noonu mooy awsa yuy yor ay ciseaux di dagg ay wee awsa yooyu noonu la kooku déggul français déggul olof bi ko waa HLM jàppee bëggoon ko laaj kooku xamul lu mu leen di tontu ñooñu mënuñoo communiquer ak moom man maa ñëw taxaw wala ak moom anglais parce que j'ai des études un peu poussées du coup mën naa ko laaj yow nan nga tudd nan nga sant foo dëkk ban âge nga am ak looy liggéey yooyu noonu yëpp jotoon naa ko seen laaj mu ne ma man Moses Toka laa tudd lii laay liggéey et tout ça. am na benn waaju nga xamante ni aussi tamit mi ngi tudd Mamadou Wuri Ba kooku pël Fuuta la boo nga xamante ne ni pousse yu ñuy joxe ay pain mais pousse yu ñuy def mburu yi di wër kooku loolu lay yoroon mais bi manifestant yi dajaloowee di daw moom it mu tiit daw ànd ak gaay yi ñu taxañ ko boole ko suñu groupe kooku bi ko policiers yi jàppee dañ ko dóor xawma dañ ko sotti poudre lacrymogène yaram bi yépp a lakk yaram bi lépp moo lakk mënutoon sol yére yaram bi je te dis bien dafa brûlé ñor xom kooku mënul tëdd durant lu ñu fa nekk yépp bopp bi lay samp comme booy sujjóot di julli samp jaune yi noonu lay tëddee di nelaw nii durant lu ñu fa nekk yépp ba bañ ñuy yóbbu commissariat central ak nit ñuy déféré parquet lépp waaw am na aussi tamit benn jeune homme boo xam te ne 13 ans la am mi ngi tudd Baye Zal Diouf wala Ndiaye kooku je l'ai couvert sous mon aile durant lu ñu nekk ci incarcération boobu noonu yépp ba ñuy nekk commissariat central HLM ba ñuy yóbbu central ba ñuy nekk parquet xam naa ne xale bii nii bu ñu ko déféré woon bu demoon rëbës kooku leneen la